internautes yi dalee nag jàmm assemblée nationale la ñuy xuus wax nag ci accusation yoo xamante ni kii di député bii di Cheikh Abdou Bara Dolly moo ko yëkkati ne nag yenn ci ay ministre daanaka ñu ngi corrompre ay député di ñëw nag sa assemblée nationale bu ñuy ñëw ngir daal di amal li nga xamante ni nag moom mooy seen nag vote budget ci la ñuy corrompre yenn ci ay député yu nekkee ci assemblée ba nee ñu nag corruption ba ci assemblée nationale tax na nag fu mu toll nii dafa daal di flagrant buñ sukkandikoo ci député bi di Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly mi ne nag restauration poste premier ministre manœuvre politicienne la bu président Macky Sall moom mi di Abdou Bara Dolly daal di ne nag li nga xam ne mooy vote des lois des finances benn disposition constitutionnelle donc lañu war a jël loolee au sérieux comme ni ko loi bi di waxee ministre des finances dafa war a depuis le début ba ci nag njeexitalu marathon bi daal di koy assister de même que collègue am gi nga xamante ni moo daal di nag chargé des relations avec les assemblées à ce niveau warul am manquement daaw nag ba ministre des finances di Abdoulaye Daouda Diallo absenté woo ngir ay raisons de santé dañu daal di nag bañ a violer loi bi ñu interpellé président Macky Sall mi jël décret ngir désigner intérimaire am waaye nag médiocrité actuelle bu plusieurs ci ay député ñi nga xam ne xamuñu sax lan moo tax ñu daal di teew ci assemblée nationale dañuy daal di nekk di taggaate ak tàccu nag ay ministres yi wala boog président Macky Sall buy jàll sans sax daal di évaluer wala contrôler budget bu ministère bu année bi nga xamante ni moom mooy daal di nag jeex nag jamono ji mode de choix démocratique yenn ci ay député dañu ko war a xoolaat techniciens yi accompagner ministres yi daanaka nag dañu am ay jafe-jafe ngir daal di nag def ay notes à partir des interventions yu yenn ci ay député yenn ci ay ministres di corrompre ay député bu ñu ñëw ci assemblée lépp nag ngir ñu daal leen ne tàccu te itam éviter ay critiques ci fonctionnement ci yenn ci ay ministères ministre Moustapha Diop mi nga xamante ni nag moom lay citer comme exemple daanaka jox député bu nekk ay liasses d'argent lépp ngir daal di nag bañ ay critiques lors ci nag passage am boobu foofee nag ca nag assemblée nationale d'ailleurs moom sax tàmm na ko ndax à chaque fois bu nag weeru koor ñëwee daf leen di daal di nag distribuer ay panier ramadan loolee nag lu garaaw la ndax nag wàllum corruption du ko gën a rëy bu fekkee dañu waroon classer ministre yi en fonction de leur travail Moustapha Diop daanaka nag dañ ko nar a yuuxoo ndaare buntu kus ndax lu bëri ci ay député yi intervenir nag dañ koy soutenir ci ay budget ci ay vote budget yeneen ci ay ministères yoo xamante ni ñoo gën a am financement bu daal di nag rëy ca commission ba 40 députés ñoo intervenir ngir approuver benn budget boo xamante ni daanaka 17 milliards képp lay daal di nag def Macky Sall dafa war a daal di nag xoolaat li nga xamante ni mooy troupe parlementaire am bi daal di koy nag soppi def ko groupe parlementaire au lieu de troupe parlementaire la tax ma tuddee ko troupe parlementaire moo tax parce que la plupart d'entre eux nag daanaka ay xar dong lañu nag ñu leen di daal di nag buum ki nga xam ne moo leen di leen sàmm di leen buum ngir ay intérêt alimentaire waaye nag préoccupation populaire liiwu leen maanaam nag soxalu leen benn yoon moom yi nga xamante ne nag moom mooy nag Cheikh Abdou Bara Dolly daal di ne nag la may dénoncer bokk na ci manque de cohérence et de coordination ci exécution budget différents ministères yi bu ñu jëlee ministère de la jeunesse et de la femme de l'économie solidaire ñoom nag am nañu ay financement ñu destiné à la femme chaque session budgétaire du benn femme buy diriger yooyu les ministères mënul wax le taux d'effectif de remboursement des prêts yi nga xam moom la ñuy alloué aux militantes de Benno Bokk Yaakaar je dis bien militante de Benno Bokk Yaakaar parce que nag ñoom kese la yooyu le financement di jël en compte kon nag gisoon nañ fi scandale bu deer maanaam lii lépp nag bokk na ci ay nag accusation yoo xamante ni moom député Abdou Bara Dolly jël na ko fournir daal di koy nag formuler à l'endroit du chef de l'État ak nag groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar yenn ci ay ministre de la République na nga xamante ni nag daanaka dañuy daal di nag ger yenn ci ay député bu ñuy ñëw ci assemblée